beneen jigéen boo xamante ni jàmbaar la muy Coumba Gawlo Seck depuis lundi mu ngi initié festival boo xamante ni Chant des Linguères la ko tuddee dajale ay jigéen yu jógee ci dëkku Afrique yu bëri pour ñu àndandoo ak moom ci festival boobule mais ba ñu xëyee sànq ñu ngi leen yeewee ak vidéo bi ngeen di gis sama ginnaaw vidéo bu bees la hymne bu mu jagleel jigéen ñi jigéen nag des koy sargal te moom Coumba Gawlo yàgg na leen sargal di vidéo boo xamante ni actuellement jigéen ñi moom la ñu leen di accompagner ci journée de la femme ex-Aïdex. Voilà, comme elle le fait si bien, donc toujours rek nekk ci kanam di jéem a dimbali jigéen ñi surtout les aider parce que aujourd'hui c'est vrai 8 mars bi nga xamante ne dañ ko dëgmal du ñu xaar ba 8 mars xàccandoo dóorandoo dañu koy tàmbali léegi commencé ñaax jigéen ñi surtout vraiment les femmes yu nekk ci secteur de l'entrepreneuriat commencé leen won vraiment ay yoon yoo xamante ne yàgg na ko def donc si elle réunit aujourd'hui les femmes africaines ci benn projet loolu dañu koy rafetlu et je pense que ne vidéo bi tey da koy illustrer alors Pape Cheikh su fekkee ne mën nañu ko seetaanaat parce que c'est vrai que ne y a le message derrière comme li may wax nu ma ko waxee tey ci suba rek nañu ko déglu nañu ko kurumtu waaye nañ ci jàngee ñu seetaan vidéo bi et juste après on revient. fii benn góor moo fi am maa takk tubéy fii ci kër gi. yow daal boo demee ba toog góor yow nga naan yow yaa fi takk tubéy nga ñëw ma xam ne kon nekk ko toog. lu xew fii lu xew. non kii wax ak moom yow ma bu wax ak ñoom. déglul fii lu ko Coumba Gawlo ak jigéen ñi woyal góor ñu xam ni ñuy traité jigéen ñi déglul fii. yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen tegaat leen ci aw yoon mooy yoon ñu raw la ñun jigéen ñoo di seen yëf da ngay moytu tey daf koy neex nga def ko yàggee mu rus la te it dee ko dundal lu koy lor nga dandal jabar dee ko neexal yàggee mu ngi la jigéen bul ko gëdd bul doon te bul saaga mu ñaan rek ba tëdd nga jóg wax sa soxla yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen tegaat leen ci aw yoon mooy yoon ñu raw la yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen tegaat leen ci aw yoon mooy yoon ñu raw la te bu ñaan nga lànk te naan màgg pànk te buy génn sànk sa xaalis ñaaw la bu ñëw toog nga noppi te naan maa ko yëppi booy génn ak yi laay yi ñaaw la jëfal nang ko jox ca te xel yow ba bu mer bu muy xiif te bu mar lay tax mu naw la te léeg-léeg nga woo lu koy neex nga wax te loo am nga may ko jabar yor ko yoon
ambiance kay. mu ngoog jigéen des koy sargal Coumba Gawlo sargalaat na jigéen ñi ci vidéo boo xamante ni on a tous validé parce que vidéo bi c'est tellement bien fait. magnifique moom laay wax soxlawul ñuy dugal laboratoire dafa def lu ñuy wax les. woy bi dugal na boppam labo. jeex na 7 secondes yi rek annoncé na ko et c'est bien parce que woy bu amee introduction rek scénario bi defe naa def na ko. xale bu góor bi nga xamante ne moo doon jéem a imposer boppam naan ci kër gi maa fi nekk maay góor loolu rek wax na vidéo bi tënk na vidéo bi yëpp les décidé c'est après peut-être ay messages et tout ça c'est une très belle vidéo donc réalisée toujours par la diva donc Coumba Gawlo Seck na di ko féliciter aussi di ko encourager ci initiative bi mu jël jëm ci le 8 mars na xam naa ne du ñàkk mu def ci moom it ay xew-xew yoo xam ne nii ci bés bi dana ko ci amal parce que tey selon programme bi nga xamante ne jot nañu ko moom ak Coumba Gawlo Seck mu ngi amal forum de sensibilisation tey ji ci suba gi la tàmbali depuis 10 heures fi nga xamante ni mooy cité Claudel il y a beaucoup d'étudiantes qui sont là-bas donc Coumba Gawlo mu ngi fay amal ab conférence et puis demain 20h dina amal dîner de gala ca Méridien Président toujours ci festival bi le 8 mars nag jeudi bi dina amal concert bu mag ca terrain bi nga xamante ni moo nekk marché Guédiawaye foofu lay sargale jigéen ñi le 8 mars donc concert terrain marché Guédiawaye vendredi 9 mars nag dafay delluwaat cité Claudel bi nga xamee ni tey fa la xëyee pour jox jigéen ñi xale ya fa nekk concert bu mag vendredi 9 mars donc il y a beaucoup d'artistes yu jóge ci ay dëkk Niger Côte d'Ivoire Tchad Burkina Faso Kiné Lam Fatou Guewel Mauritaniens yi ñu ngi ci biir donc muy programme boo xamante ni daf ko axé ci lépp loo xamante ni jëm na ci lutte contre les violences basées sur le genre mariage des enfants ak grossesse précoce muy festival boo xamante ni Chant des Linguères la ko tuddee ñu ngi toll ci première édition bi donc Coumba Gawlo que nous félicitons merci en tout cas ci vidéo bu bees bi nga ñu présenté ak d'ailleurs sax ñu ngi koy félicité moom encore ci choix bi mu def ci Claudel parce que fa la ñu tàggatee jigéen ñi pour ëllëg ñu doon dara donc boo fa demee foofu rek defe naa message bu fa tàbbi xale yi jigéen ñi dinañ ci bàyyi xel c'est des endroits yoo xamante ni dañu fa war di yóbbu ay message fort parce que jigéen ña fa nekk dal ñu tàggat ëllëg ñoo fas yéene yor réew mi wala ñu nekk ci entreprise yi en tout cas félicitations à Coumba Gawlo voilà c'est une vraie battante beneen jigéen a ngi moom tamit ndaanaan la artiste la fexe na ba gëm boppam jàpp fulaam ci li nga xam ne ni moom la annoncé depuis keroog muy mouvement bi di J'aime Dakar Abidou